Mutanabbi wax ca tawaxal ximaamu aw sosa sibiyat nee na booba doom ji dafa gaañ ñu suul ko ba pare rakk ji des mu ne moom yaakaaroon na ne bu xëyee moom Mutanabbi bu gisee rakk ki topp ci doom bi ñu suul xolam bi la tax waaye nee na saa wu ko gisee rek xol bi gën a nekk ndax daf koy fàttali ci dem loolu nag sañu ko ndax du ñu jàmbat mukk la yàlla def waaye sañ nañu tiit gaa yi nañu tiit bàyyi laa yi leen tiit leen lu tax mu ne dama bëgg ngeen ne ci diggante bi tiit leen léeg-léeg waaye léeg-léeg yaakaar leen léeg-léeg waaye tiit leen rek waaye sàmm rek nii rek gaa yi wóorul affaire bi day bett dégg nga ñu ngi leen di ñaan di leen yéene réussir di leen xamal it ni ñu ngi ñaanal suñuy bàyyi bopp wax naa leen te quartier ni Duudu Maxtaar mu seen am na ku ko xam Serigne Abdoulaye nekk gën a xam ndax moo ko yàq boppam mu ne woon ci wanagam koy xam Baye Bass Serigne Abdoulaye moo ko gën a xam waaye bu fekkee suñu bàyyi moom la kii maam ji kii sama xarit imaam Mamadou Maxtaar kii maam Alsaan ndax am na ku leen gën a ku ko xam ba raw Serigne Abdoulaye amul it ku leen def na teraanga ba raw la Baye Abdoulaye def ci ay rakam idaa gi seexa ni defe naa ay at su ma ko ñu sol ay jiin après ñu dem kër suñu baay yooyu ñoo ko daan set bu ñu paree dem jamono bi ñu toogee ba jàppalaa yi moom sëy bi féete géej dem Cambérène Salté suñu setal booboo dàq ci àddina man Cheikh Mbacke Idde ak Cambérène gi setal bi xam nga lan la dañuy gas amul machine bi dañuy gas ba mu agsi fii ñu suuf 8 heures ci suba ba timis gaa ba ñu paree nag waa timis maa yor bool bi léeg-léeg ma ne kanam daal di xool Cheikh Diop jaar nii Bédé jaar nii ma ne kanam ah léegi maanaam li ñu fi jaaxal ba ñu suñu waxee ne rek bëgg rek ñu ñoom jàpp doon suur bi ci mag ñi maa ngi wax ni gis nga Imaam Mamadou Maxtaar gis nga nit yàlla dina ko natt ci leen ba yàlla moo ko natt ci moom maa day soxe biir te itam xam nañ ne ni ñu ko bëggee noonu la ñu ko bëggee loolu ñun ñëpp xam nañ noonu itam ngay am te magam yaa rakam ya mbëggee la ñu nekk Cheikh la ma la waxoon bàyyi ma ko dañuy réunion maak yow indi Mamadou yónnee waat na ci biir ne nañu wax njaboot gi ne àjjuma bii ñëw waaye Matar Mamadou la nit jot na liggéey ci Sëñ Ablaye moo ma ki rakkam ak magam àjjuma Seydina Isa alayhi salaam moo jaar ci ay ndox yu bokkul ne leen nañu wax ni Sëñ Ablaye la digal njaboot bi nañu daje mu rëy def ñaan mu rëy ndax àdduna soxla na ñaan àjjuma bii ñëw bu ñu génnee jàkk ji àjjuma rek ñoom dañoo bëgg jubal tàmbalaay commencé tànn bu ko defee balay dina si jot ñu mën a yeewu seen maam liwaas ku xam koo xam rek wax ko mbir mi mu ko kenn xeet kenn xeet àjjuma la bu ñu génnee jàkk dem ñaan ku xajul ca jàkk ja bàyyal ba def nekk ñëpp dund bi paree ñaan
rafetal taaral suñu baat gi bu ñu paree dellu doxu suñu soxla bu ngeen di fàttaliku sëñ Ablaye daj dëkk na ñu jàmbalaay moom Seydi ñu jàng 24 ans li ngay fàttaliku ah booba yow la woon 24 ans ñu jàng ba pare mu ne ñaan gi sax nangu daa gën a bàyyi lay moo te ñu naan kenn waa ma góor bi nga xam ne ñaan gi du nag nga dëj ñu fii koor gi ñu xiif li mu ne waaye dina fenn sax waaye maa ko wax Abdoulaye borom sañ-sañ te sama moom yi yàlla yónni ko ñu bañ Issa bañ wax ñu bañ ba pare ku muy ñaan man ay góor gi boobu nga ñu waroon bàyyi ñu jàng bi ko daay baax borom sañ-sañ bokk ci de Seydina maa ngi leen di ndokkeel bu baax te di leen invité rek samedi bu soobee yàlla dégg ngeen dama bëgg bés boobu dañ daan def bu ñu si xamee ba timis jot ànd ak su mu ngi fi dama def ana waykat yi bàyyi Pape Wade ñoom samay soppi samay mes frères les deux bàyyi ma kenn bu ñu si xamee ba timis ñu dugg ci jàkk ji yëngal si kat ci jàkk ji su ngeen paree demaat seen tànk man du ma génn ak incha allah te bii du ma génne na ma daan def su ma ñëwee lu faxat ñu def ko dégg ngeen waaye ngeen xam ni kontaan na amee lu ma leen dépense amee lu ma leen yéen ba pare damay jël seen wax maa ngi ñaan yàlla yow mi bàyyi naa yow mi Seydi ràng leen li ngeen yor te joxuma leen ko yàlla moom yàlla na leen fay lu boppam ci barke bàyyi lay dégg bu ko defee 15 minutes moo ñu fi dese dama bëgg di tudd ko yàlla tur woo xam ne bu ñu paree rek damay ñaan ñu jaar ñu dara ñu ci bismillah